يا من أجاب من استجاب هب لي إجابة في سندائي يا ذا الجمال يا ذا الجلال يا غير وارثة الهائي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يصلي سلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه. mbokk yi ginnaaw ba sant sunu borom tabaaraka wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di nuyu mboolem ñu ñuy déglu fu mën a nekk nuyub lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw loolu dellusiwaat nañ ak yéen comme ni ngeen ko xamee ak yéen ci xasida gu ñu wax nuuru daarayni fi xidmatil xami xanil aarini nga xam ne jotoon wax ñaari émission bu njëkk ba nga xam ne dañ doon def présentation xasida gi ko sëñ bi taalifeeg ak ci ban bëxër laag ak yi demee noonu li composé xasida gi nga xam ne mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sant sunu borom ak ya ca ajoon yëpp tey jéewaat ubbiwaat beneen bunt boo xam ne moom itam ci xasida gi la nga xam ne feeñ ci biir xasida gi mooy lu ñuy wax asiya wal mustahsanatil mahnawiya wala al mustahsanatul lafziya wal mahnawiya loolu dafa feeñ ci biir xasida gi te loolu ko jàng ilmul badih